léeboon yéen waa wax wolof ak xamle. gaynde la woon mu am doom ju rafet, rabi àll yépp bëgg ko. gaynde ni sama doom jii ku bëgg ma may la ko, dangay jël xeej bi jam ko ci guy gi ba mu bëtt ba sar. gaañi ku nekk ni mën naa ko, waaye nag ñu ëpp ni bu dee loolu ñay moo koy jël ndax moo fi ëpp doole. lëg ni waaw baax na, man de moom daay bokk, ndax yàlla moom ku mu xañ lii may la lee. bi ñu nee suba la ndaje mi, lëg dem ca max ni ko dama laa soxla. max ni ko mbaa jàmm, mu ni ko waaw, mu ni ko bismillah. lëg ni ko man de dama fee am guy gu mag, bëgg nga maxal ma ko ca ab diggante. boo noppee ñu am nu ñu def. max ni ko waaw baax na, dinaa ko def. lëg jóge fa jaar kër jargooñ ni ko dama laa soxla. jargooñ ni ko mbaa jàmm, mu ni waaw. lëg ni ko dama am ak guy fee te max ga da ko bënn, ma bëggoon nga lëndal ma ko. max ni ko waaw baax na. lëg daldi dellu këram toog di xaar gaynde woote. ca suba ga gaynde woote ñépp daje. mu ni ay ci kon ku def laa waxoon rekk yaa moom ndaw si. gaa ñi tàmbali ku jël dóor. xej ba daal ci guy gi dëppaat. bi ñuy jëlee nag ñi ëpp ci ñoom dañoo der seen gémmiñ ni ñàkk nañu. lëg moom toog rekk jàpp njàmburam gi muuñ gu sew. ñay xàcc ba benn dóor xaj bi ñëwaat. gaañi ni lii kay kenn du ko jël. lëg jël xej bi ak pexe yamu tegoon daa dak fa max ga tolloon rekk dóor mu dugg. ndeysaan mu jël ko. ñépp naan lëg takk na doomi gaynde. ma yëkk ci ni leen ak lu ci man di xew diisoo daa baax cim réew. léeb bi nag daa am lu muy jàngale. boo noppee nga bàyyi sa gis-gis ci suuf.